indépendance ci xol, indépendance ci jëf, indépendance ci xalaat. Jëf lo xamne bu ko say soppé yégué xépp la, lolu noor sa bopp la. Bëgg lo xamne bo ci joté mu toroxal la, lolu noor sa bopp la. Xalaat lo xamne boko waxé ñepp naw la, roy la si bu ko wacc waxal, ndax lolu indépendance la. Indépendance mi ngi farankulay ci digaloy def, wax lo gëm, jëf lu lay nawé, waye it sax ci lu lay yokku say su ne, te bu ci xaar kenn. Donte li nga yaakaar jotta bossi tambali te sax si wat na ko ci kuy sukkar mango ne indépendance dina dëkk ak yow ba faw. Bonne fête d'indépendance à toutes et à tous. Merci.